incha allah yaakaar wu ci dara rafet na nag bu ñëwee ba fii léegi ñun ñëpp ku nekk bu amee dërëmam def ci dërëm tuutiwul junni barewul sohlaani ɗum o yiɗaa ɗum haale wonaa ɗum umminimo wonaa ɗum haaju mum woni haaju makko ɗum kadi darnaanimo ɗum kadi jogaakimo kono noon ko fodde men e deftere Allah e fodde yiɗde men e deftere Allah mu ni moom sax bugg ko ndeysaan ñun rek ñoo am yitte yu mel noonu ñun nag boo gisee ñu def noonu rek suñu jëfal ak téere bi rek ku nekk man ci barkeedu def ci dërëmam loolu lu am solo la noon hayso yeeso ceerno Yaya ari kadi men mbaɗ ɗum inchallah min kalmo yeeso naw jooni imam raw mu ni loolu bu ceerno Yaya ñëwee inchallah daañu ko def pour daañu ko xaar loolu parce que sëriñ bi moom itam depuis bu mu dalee commencé tafsir bi ba léegi dërëm buñ ci mos am mosu ko laal lépp du ñuy taxañ rek yóbbul ko sunu góorgóor bu nekk si biir ñu jox loolu nag nit ñi il faut ñu xam loolu moom laa soxlu ci benn dërëm loolu nag ñun kontaan nañ ci lool Thierno Momadou lii ñëw nañu boo xam ni mooy magu daara bi moom itam ñëw na ànd ak rakkam yi ñu ngi leen di wax bismillah Thierno Mahmoud ak délégation ñoom ñëpp ñëw nañu wa tabarakallah léegi nag ñu ngi yóbbu fee Thierno Bourhan agsi na léegi ñu ngi koy wax bismillah waaw Malick Tall nan ɗo en calminiɓe en juurima ɗum وعلى المسلمين واغفر حالنا وحال المسلمين وصلواتنا وامن روعاتنا بجاه سيد المرسلين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين bien آمين بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم نعم بسم الله الرحمن الرحيم نعم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة نعم سورة القارعة نعم مكية كن مكيا كور نعم وهي سمور ففنون نعم ثمان آيات نعم آية جيتت نعم بسم الله كو إند الله نعم الرحمن كو إند الله نعم الرحيم كو إند الله نعم القارعة نعم الذي وندري نلوم دودو نعم التي تقرأ القلوب بأهوالها نعم نلوم غندودا نعم إلى دل برد ها برد رونك يد نعم سبهول بنادي أول نلوم نعم أو نونك نلوم يوم القيامة نعم kono haajuni kaalanteeɗo ñalawma o naam o anndaa ko woni ñalawma o naam allah ina haalna o naam allah wiimo mal qaari'a naam kaaldateeɗo o noon ko muhammadin sallllahu alayhi wa sallam naam nde wonde deftere nde koye makko jippina naam ko kanko woni mo allah naamdoro naam allah wiimo mal qaari'a naam hoko woni qaari'a naam wama adraka naam sa annda ko woni wama adraka naam holi ko andintuma naam mal qaari'a ko woni qaari'a naam tahwilun laha naam siba hulɓinaade qaari'a o naam qaari'a o noon naam sa anndamo ko yawma yakunu nnasu naam ñalawma mo yimɓe laatoto naam kal farashi naam eɓe mbayno kiiriire naam almabuusi bettaalu naam ene diwa naam sa teskima ñalawmaji men ndungu naam so tawi toɓo toɓi naam mu ni sa ñëwaay ñëw fekkee mottu téere wonno ɗum ɗo ko puɗɗogol ngol puɗɗiɗinoɗa an e ceerno Moussa e ceerno Muntaga ko omo puɗɗiɗino ɗum mu ni lii yow ak ceerno Moussa ak ceerno Muntaga yéen ñi yéen a ko commencé woon mbir yi amin ciftoto komin sukaaɓe nden so ɗum ne timma eno ara ko an hoorema arata ceerno Muntaga ara ɗum amin teski ɗum amin ngoni sukaaɓe on saha mu ni boobu taa ñoom de ay xale lañu ràññee nañu buñ demee ba ci motal nag yow da ngay ñëw ceerno Muntaga ñëw alhamdulillahi rabbil alamina woniri noon ha Allah waɗiri no waɗirni ceerno Muntaga yeehi ceerno Moussa yeehi Allah hirɗuma mu ni alhamdulillahi rabbil alamina li nga xam ne yàlla defee na ko comme nu mu nekkee ba ñoo ñëpp dem nañu ceerno Muntaga dem na ceerno Moussa dem na yàlla muy def yow mi yaa fi des laaxar o haawnaaji mu ni nag àllaaxira amul kéemtaan yettode wodani Allah mu ni sant ñeel na sunu borom
ceerno yahya gilli makko e ceerno moussa e ceerno muntaga mu ni ceerno yaya cofelam ak ceerno moussa ak ceerno muntaga ko ɗin gilli tan woni dufɗi arti ha joni nde e maɓɓe ɗin gilli tan woni dufɗi nde wonno eɓe duwatno yo ceerno o won caggal maɓɓe hettu caggal mum sabu timmal ceerno o e hidmande ceerno o jiyaɓe allah timmuɓe eɓe gandi so ceerno o heedi caggal maɓɓe ɗum ɓuri timmude e kamɓe no paamirtaɓe keddo caggal ceerno mu ni ñoom de duñu doon ñaan yàlla di ñaan ndax ñoom bu ñu demee rek sëriñ bi nekk fi ñi nga xam ni di leen ñaanal ñu dénk leen njaboot bi mu wommat njaboot bi loolu rek lañ doon ñaan yàlla ceerno yaaya non ceerno muntaga ak ceerno moussa birane loolu rek lañ doon ñaan yàlla te yàlla may na leen loolu ɗum waɗi ceerno bachir wi on jaaraka ɓaade ceerno yahya nan ɗon ceerno bachir loolu moo tax mu ni yéen de kenn ceerno moussa bu demee yéen de yéen seen yoon nekku ci demu leen ceerno yaaya en tant que muy fi rek du leen am benn ñàkkare ɗum waɗi o wi so tawi on ndiwi ceerno yahya on ngari e yam kala ko keɓɗon e yam noon ko ɗum wawi wonde fof on tooñi kam on goppi laawol mu ni fekkee nag jégg ngeen ceerno yaaya ngeen ñëw ba ci man lépp lu ngeen fi mën a am yéen dee tooñi ngeen ma lépp lu ngeen waroon tii rek di ngeen war yam ci seen pap ceerno yaaya wona o haaliri ni woniri ni min ngari ɗon jour goto ñande hen min mbayni ko ceerno yahya o mu ni loolu moo tax mu mel noonu biñ fay dem keroog ceerno yaaya mii la ñu tàgg min jetti o wi mati on mbaynimo ceerno yahya tawaɓe ɗum ɓenon ɗon joni bu ñu agsee rek mu ni est ce que tàggu ngeen ceerno yahya min mbi aha min mbaynimo ceerno yahya ñu ni aha tàggu nañ ceerno yaaya de o wi alhamdulillahi rabbil alamin kala ko keɓani ɗo tawn ko alaɗo mu ni alhamdulillahi rabbil alamin ndegam tàggu ngeen ko rek lépp li ngeen fa amul fii rek day fekk nekku fi ceerno e raɓɓi kinade tan mu ni si gàttal rek ceerno duwawma foof jaaba mu ni sa ñaan lépp nangu nañ ñande ceerno moussa sanki rutte joomum o lelna mbiɗa ɓeeɗo alhaji rawhal imam mawɗo o nan ɗo jaahuno con mbiɗaɓe ɓesgu ceerno moussa nani koye mon ɓe jeeya duuse ɓe ballodiri e mabɓe min ceernuma eɓe mbaɗi noon mu ni keroog ceerno bu mu génnee aduna ñu ngi ko tëral nga ñëw yow ceerno yaaya ñu gis ñoom rawaan sek mi ak ceerno ak imam jaafuri nga ni léegi de dénk naa leen njaboot ceerno moussa bi ñu ngi seen ni ceerno tijaan nag mu ni ba tey ñoom itam ñu ngi sàmm kóllëre boobu di ko doxal finde mum tan ko hannde nde julde nde yonti eɓe garannoɗo ɓe kabra ceerno ko heure naggam julteɓe ɗaɓɓa duwaw ɓe ngari ɓe mbaɗi hono noon te mi yaafirmo mbimi yaafir ɓe mbi wona an yaafoto wona an rokkilti men min ƴeewi ko hakkude amen e ceerno moussa min ndeeni ko konngol ceerno yahya mu ni lan mooy firnde bi rek comme chaque julli bu daan am comme nii ñoom du ñu ñaawoon fi ñëw di tàggu ceerno di sàkku si moom ñaan te aussi tey moom def nañ comme nuñ ko doon defee Tijaan mu ni lii de waru leen ko woon def di ngeen bàyyi rek ñu ni ñoom ñu ni déedéet ñun xooluñu la duñu xool nuñ doon defante ceerno moussa loolu moo tax ak ndigalu ceerno yaaya loolu moo tax ñu def noon ɓe jarama ɓe mbaɗiri noon alhaji rawa nan ɗo jooɗi kañum lonti mawɗum mu ni kon de defe nañ ko noon ceerno ñu ngi lay yëgal El Hadji Rawane mu ngi fi te moo wuti fi mag ñi ñëpp ñu ngi fi ko heddi koko miñiraɗo o ceerno alaji ɗum ko an duwontomo e ɗemgal ma o moƴƴini tafsir o kala ko tafsir namdoro to banggue nahwu to banggue luhu ko pamduɗa gandal fof kam luha e nahwu ɗum ɗo kam sirat aɗa wawi ɗum mbawa wadde tafsir moƴƴo ene timmi heɗotoɓe fof ene belti hen ceerno alhaji woppi service makko woppi fof o darimo galle bam makko o daranimo julɓe o daranimo l'islam duwa o ko an hettene duwanoɗa mu ne nag dem di ñaanal nag ceerno alaji yow mi yaa ko ci féete parce que tafsir bi jaar na yoon si wàllu luga si wàllu naxu yëpp def nañ ko nu mu waree képp ku ñëwoon fii di ko déglu rek xam nañu teg na ko si yoon lépp aw na yoon bu demee nag ba des lu dul ñu ñaanal ko rek yow mi yaa ci féetewoo ko heddi hen koko jagontoɗo mo naamo on kadi way ko no wayni famde gandal Souleymani on kadi ko ɓi ceerno fof kadi ko duwaw moon nde wonnode puɗɗon ɗon nde ala ko goppuɗon on ñaaguima Allah yo hokku on ɓesguji bawɗe lomtade on onne kadi jabanimo naam ma won duuɓi nayyi hannde kañum woppat so yonti kalɗo wawno wonde hayso ko muɗi kadi ummottono ara ɗum kadi min ceernuma ɗum on kadi nanɗon Souleymani on inna ɗum ko Souleymani hay balla mawni onne kadi yo Allah yoɓɓu moƴƴere e wondiɓe mabɓe mu ni ba tey tam ba tey si ñaan yi nga war a ñaanal ceerno Souleymane mi nga xam ni moom mooy jottali alaj moom itam ñeenti at mu ngi nii moom moo koy def loolu
moom itam comme na alal ji man noonu la manee moom itam yàlla def na bàyyi ni itam yëpp ak voyage mu doon def yëpp ngir lii mu toog pour mën a def tafsir bi comme nu mu waree loolu nag yow yaa féete si ñaan boobu ko heddi hen ko kadi ceerno Mika Ndiaye o nantino kala ɗo kennuɗo ɗon mo e gurdam ceerno omo dari ɗo omo jokki gila e guese ɗe no jehirta no artirta ala fof min certo ɗum julɓe min ceernuma ɗum omo moƴƴini omo yowni omo fewni on mbino aha kala no ceerno waɗiri noon hoto bitte hen virgule no mbino ɗum no min mbaɗiri no min jii hen tan ko jaam ɗum kadi min ceernuma ɗum mu ni ba tey ñu ngi lay seedal comme Mika Ndiaye moom itam comme ni ngeen ko waxee woon lépp loo xam ne lu doon ceerno wax rek lu doon dénkoon yéen itam ngeen toftal seen lammi lépp loo xam ne ñu ngi lay seedal léegi depuis boobu ba léegi ñu ngeen doxal dara wàññeeku lu dul lu ci yokk rek loolu itam ñu ngi la koy seedal goɗɗum ɗum ko ceerno hamdu rabbi ɓi ceerno kanko jogiiɓe ɗongal omono janngina no foti yaarude ni tabarakallahu e duwawma e barke ma omo dari hen jamma e ñalawma suka e kiino bamakko woppirno ni so wona ko ɓeydi ala ko ussi kankone kadi min ñaguini duwontoɗama mu ni ceerno hamdu rabbi moom itam moo féete si wàllu daara bi moom itam depuis boobu ba léegi comme ni ko papam joxe woon daara bi mu ngi koy doxal amul dara lu ci wàññeeku lu dul rek lu yokk ba tey ñaan boobu aussi yow yaa ko féete ba léegi Murtada woni afa galle o tabarakallahu on ko deƴƴuɗo haalata o wi kala ko ene yooɗa kala ko ene fewna ko ene ñamta galle o kanko moni fof ne andi mo jaw fof ne wawi seedanadimo ɗum ko jangol ko deƴƴuɗo ko moƴƴo omo walli sa namdimo mo hunde hokkuma hen miijo makko kono wi ko kala no yoɗirta kala no fewirta ko caggal mon tan gonni kala no moƴƴirta mbaɗiri hono noon omon caggal to jooɗi ay to jooɗi kankon kadi yo Allah yomo moƴƴere Murtada mooy taawu kër gi xool leen moom muy toog fële nit ñi sax fu ñuy toog moom du fa toog mais fee lay toog moom daal dafa ni lépp luy doxal kër gi lépp luy baaxal kër gi maa ngi seen gannaaw lépp luy kii bu leen ma ci xaar sax lépp li ngeen war a def di doxal kër gi pour mu avance wala pour mu dem kanam bu leen ma ci xaar bu leen ma ci taal def leen rek mu dee loolu moo tax ñun tam ñu ngi koy ñaanal ci loolu amin gandi ko ɓurata weldemo fof galle o ko janngude e dewal Allah ngal kadi imam o e naaɓiɓeɓe muɗum Abdoullahi An wirdu o meeɗa tardude hay ñalawma goto alay saago sa jooɗi min ceeɗonoma ɗum saabu wona ceerno yeehi tan loore waɗi ala hande goto fof nana ɓeydine darde hoore mum ene huuɗi hade hawroyde e ceerno janggo tawne janfi kadi goto fof nana heeɗo yiiɗa ceerno Yahya nana e muɗum ko an waɗini ceerno Yahya hande ceerno Moussa e gurdam mum wi ceerno Yahya ɗo tonni ɗo weli tan ko wiide hokkam duwaw kono o nananma ko fewani walla o yiyanma ko fewani neɗɗo fof woto ñaago ɗum marta makko yettima ɗon gueɗal makko yettima ɗon ɗum noon imam o moƴƴini rawɓe hen ɓe moƴƴini naaɓeɓe noddini noddinoɓe haɗar o fof dal ina rewiɗa wona amin ceernuma mu ni ba tey mission bu ceerno bàyyi woon ku nekk amoon na mission boo yore lépp loo xam ni da nga doon doxal lu direct imam bi ak li nga xam ni mooy noddakat yi ak yoo xam ni ñoo toppatoo wajif bi yépp ku nekk mu ngi taxaw di bay waaram bugg ci dara wàññeeku lu dul lu yokk rek ku nekk mu ngi ragal sax balaa muy yëg ceerno yaaya kii de moom feeñaa la deful lu mu waroon def wala yu mel noonu ku nekk mu ngi daw loolu di wattu loolu min darno ɗo hade ɓettino Moussa ko heɓtade min wama tilka bi yaminika ya Moussa qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra assalamu aleykum wa rahmatullahi wa mu ni mu yemale ko fii rek lu jotoon Moussa balaa ñu ñuy jot incha allah mu yemal ko fii rek lépp delloo na léegi si loxo Ceerno Tidiane mu ni kontaan nañu lool bu baax a baax Ceerno mu ni lii rek moo ko andi woon fii mu ni mu ni dafa ñëwoon rek di seet lu fi nekkoon est-ce que des na fi ba léegi Ceerno mu ni Tidiane wax nañu lépp loo xam ne lu ñu doon kii yépp mu ngi def fii ba léegi mu ni nag jëfu Ceerno Moussa bi duñ ko nangu Ceerno Moussa gila cukaagu mum reeni Qur'an mu ni Ceerno Moussa depuis bu mu nekkee xale rek la wattu alquran o wawa siftorde bomu nde o reeni Qur'an mu ni mënul sax fàttaliku bu mu wattu alquran o naati e seeremɓe ɓe mu ni bu mu duggee si sëriñ yi allah wallimo hawo heɓi ijase deftere mu ni yàlla jàppale ko ba mu am ijase téere bi e ceerno Alpha Sadil mu ni Ceerno Alpha Sadil ko on o wattindi janngude Qur'ana
ko toon ka ɗon ɓaari mu ni Ceerno mu ni ci Ceerno Alpha Sadil foofu la mujjee jàng alquran foofu la pare alquran hitaande min tawi mbo saade mu ni at bu ñu koy fekk Sadil min nden jiimi nden nganndu min Ceerno yaa mu ni boobu la ko gis boobu la ko xam tawi min kawrino kanel kono ɓooyaani min duɗal ngal seerti nden almɓe njahanno tan min kawritoyi saade mu ni nag boobu taa dajoon nañu fari kanel mu ni dajoon nañu kanel boobu taa si daara boobu nag mu tax ñu dem dañu ji fari ci saade lewru korka kanko waɗi tarawi mu ni nag weeru koor moo doon def tarawi boobu ɓe mbi ko musidɗo moɗon hayre gollere naajo Moussa ko on waɗata ɗon mu ni nag ñu ni seen xarit de seen xarit Ceerno Moussa Birane mooy def tafsir fii mooy def tarawi bi mawni amen bomin gonduno mu ni seen mag buñ doon àndal fii kayne ko ɗon ɓaayi moom itam foofu la wattu alquran ko Alpha Sadel foofu ɗum Alpha Sadel aussi moo ko wattul alquran ceerno Baba Diallo Ceerno Baba Diallo ko on adduno min ɗon kooku moo leen andi woon foofu on min gonduno te kooku la ñu nekkaale woon nden e jooni no ɓooyino mu ni boobu taa ak léegi nag yàgg na lool ɗum o woni tan ko almudo mu ni dafa nekk rek taalibe o ndarat tan ko Allah mu ni yàlla rek lay xool o waɗat tan ko geɗe Allah mbiru yàlla rek lay def o woni ɗum ɗon mu daal di nekk si mbir yooyu o dañi duuɓi ɗi o dañi ɗi boo mu am at yu mu am yi Allah joɗɗinimo ɗon yàlla toogloo ko fii eɗen jaakori to Allah mu ni yaakaar nañ si yàlla ɗum kay koko jaɓa loolu duñ ko nangu heddi ko acceteɓe mu ni des nag ñoo xam ne ñu ñuy bàyyi ceerno Seydou Nourou rahmatullahi aleyhi mu ni Ceerno Seydou Nourou Tall rahmatullahi alayhi o wi mu ni o wi sa yii ko woni ko Tiwaawan mu ni boo gisee lu nekk Tiwaawan ko darnde almuɓe woppanoɓe mu ni nag te taxawaay taalibe yi fi bàyyi woon o wi min nde joginoɓe ko dadol gotol mbeɗe liggano Alaaji Maalik mu ni man dama amoon benn ceinture rek may taxawal di liggéey Alaaji Maalik o wi sabu yiideme Alaaji Maalik ina waawi yottindemi Allah mu ni ngir gis Alaaji Maalik rek mën na ma àggaloo ci yàlla mbeɗa waawno wiide komi ɓii Cheikh Oumar mënoon naa wax doomu Cheikh Oumar la o wi nden mu ni mbeɗa janngi geɗe baaɗin mu ni mboomi taa mu ngi jàng ay mbirum baani mbeɗa jogii dawaaɗi no ndewe am mu ni am na ay xaj mu ngi topp ci moom somi wi heen gooto yaa henoyi banque o ngaddanami tan yaaɗa mu ni boobu taa bu waxee kenn ne dem toji banque rek dafay dem toji banque o wi mi heɓino ɗon e baadi o mu ni topp ak goɗɗo fof si baani si baani o wi mbeɗa waawi ƴettude kaaƴe ɗe leydi ndi jaareedi ndi mu ni man naa jël suuf bi saabal bi mi watta ɗum haalis ma defaat ko xaalis mi watta ɗum kanŋe piir ma def ko wurus piir o wi fof mi heɓino ɗon mu ni foo àggoon naa foofu o wi kono noon nde jiiɗirmi Alaaji Maalik mu ni bu mu gisee Alaaji Maalik o wi mi bisimilla ma ka ɓii Cheikh Oumar mu ni bisimilla doomu Cheikh Oumar mbeɗa yiɗi wondudema bu gën a ànd ak yow de kono ɓe gonduɗaa ɓee noon mi yiɗa wonde mais ñi nga àndal nag bugguma ànd ak ñoom o wi ndemin jewtidi mu ni boobu tay waxtaan nañ o namnimi fofof mu laaj ma lépp kalan mimmo mu daal di ko wax o wi woppu ala mu ni bàyyi ba mu jeex tàkk Allah lomtoo ɗon yàlla remplacé loolu o wi nde o yehi mu ni bu mu demee ko dadol gotol joginoo benn ceinture rek la tàkkoon mbattumi daji ɗiɗi mu daal di defaat ñaari ceinture sabu ligganaade ɓesgu makko mbur ngir liggéeyal njabootam mbele maɓe ndawa ndax daañu taxaw o limti heen ceerno Rawaan Ngom mu ni mu daal di ci lim ku ñuy wax Ceerno Rawaan Ngom on koye walle jiiɓe makko mu ni kooku ku doon jàppalee la bokkoon o limti heewɓe mu daal di nag lim ñu bëri mi waawaaɓe fof limtidde ɗo Ceerno mu ni mënu leen lim ñoom ñëpp o renndini ɓe mu daal di leen boole o wi ɓe mballen galle Alaaji Maalik mu ni nañ dem fanaani kër Alaaji Maalik ñu dimbali kër Alaaji Maalik o wi yimɓe heewɓe mu ni ñun ñu bëri jiɗino mi waɗa ɗo jumaaji mu ni bëggoon nañu ma def ci ay juma mi waɗa dente ma def ay mboolo mi waɗa daa'iraji ma def ay daayira o wi calimi haala ma daal di nag bañ mbimi mi waɗataa ɗum ma ni ko duma ko def
sabu martaba ngir martaba koko hirata dafay fiir woto bonnude gueɗe Allah mu ni balaa muy yàq si mbiru yàlla yi o wi tuggude ndar mu ni nag Alaaji Maalik tuggude ndar mu ni si commencé Ndar ha Dakar ba Dakar ha Tamba ha Kaolack ba Tamba ba Kaolack fof o waɗi hen jamiyaji mu ni lépp def na ci ay jaami o waɗi hen jumaji mu def ci ay juma o wi ɗum yoni kam mu ni lii rek doy na ala fof mbiyo ɗum ko juma ceerno Seydou Nour walla ɗum mu ni kenn du wax fii juma Alaaji Sey Nour wala jaami Alaaji Sey Nour walla daa'ira mum wala daayira minen nde min ummi ɗo mu ni ñoom bu ñu jógee fii min e ceerno Moussa en ceerno Muntaka mu ne ñoom Thierno Moussa ñoom Thierno Mountaga min mbaɗi ɗo dental min jaade Fuutankoɓe mu ni def nañu fi ay mbooloom ñu ànd ak waa Fuuta yi mbimi juuroɗen ceerno ñu dem ñooy dem den ziyaare ji o wimi ɗum ɗena hawni mu ni lii de kemtaane gila risato mu ni dépp di saa toon ummi toon juurademi mu ni ngeen jóge foofu ñëw di ma ziyaare o wimi wori duuɓi temedere pawɗi mu ni nag dund naa téeméeri at yi topp mi dañani ɗum mu ni loolu aw ma ko de ɗum ɗawannomi sohla mu ni soxlawuma woon loolu sax o haali wonɓe o haali Kaolack mu ni dafa am ñu ma wax Kaolack o wi ɓen den mbannoon ɗon daa'ira mu ni ñoom de mosoon nañ fa def daayi ina gara korka fof mu ni koor bu nekk juurowo ñu naw di ko ziyaare o wiyata ɗumen ko hata hay goto o ko tin mu ni dafay daf leen wax bu kenn yëg fof saɓanje martaba mu ni ngir rek bañ yëg martab yidde wallude galle ala ak bu jàppale rek kër Alaaji Maalik heewɓe noon nganndaa ɗum mu ni nag ñu bari xamuñu loolu ɓe kaalata ɗum goo ɓe nganndaa te duñu wax loolu te xamuñu ko sax kanko golle makko timmi hen te moom mooy jërëm rek mot na ci o wi mbaɗire noon mu ni na ngeen defee noonu e galleji moƴƴuɓe ɓe seen kër ñu baax ñi e liggoɗon hen ngin dal di si liggéey nde min ɗo tawmi ceerno Moussa mu ni fii la fekk Thierno Moussa rahmatullah aleyh rahmatullahi alayhi ceerno Muntaga mu ni Thierno Mountaga gaccumi ɗum ko ɓogge mu ni ɓoggee la ko bàyyi woon kanko tawtimi ɗo moom moo ko fekkaat fii eyi kamɓe fof noon mu ni ñoom ñëpp nag hawna wonko ɓe keccimi man na am dafa am luñ ko magee kono wonno nde wonno ko ceerno Seydou Nour addimi ɗo mu ni si Thierno Seydou Nour moo ko fi andi moom o waddi men Serigne Abdou Aziz mu daal di ko boole Thierno Abdoul Aziz jippinimi ɗo mu daal di ko wàccee fii Serigne Abdou nelani seremɓe jangguenaɓe ɓe fof Serigne Abdou daal di yenne Serigne ñu njàngi yëpp ndombo en dagana en ndombo waa Dagana yëpp o wi oɗo ko ɓinguel mu Cheikh Oumar mu ni kii doomu Cheikh Oumar la ceerno Seydou Nour neldimo ga Thierno Seydou Nour moo ko yóbbante o fii waɗimo ɗon koye junngo Alaaji Maalik mu ni nag si loxo Alaaji Maalik la ko def nde wonno o wi noon mu ni waxoon na ko mbeɗe nelduma waalo mu ni danaa la yóbbante waalo kono noon mais nag ma Serigne Abdou ara maa Serigne Abdou bu mu ñëw tanum Cheikh Tidiane goto mu ni seet Cheikh na Ahmad Tijani ne wiye Seydi Ahmad mu ñu koy wax Seydi Ahmad arno ɗo e leydi he muy doon ñëw si réew mi hono Serigne Abdou no yaade makko Saalum comme Serigne Abdou mu ànd ak moom Saalum o yomi fat haw ara mu daal di wax xaaral ba mu ñëw ndew arti mu ni bu mu dellusee o wi o ko ɓiyam mu ni kii sama doom la jinmi ko nawamo waalo mu ni dama bëgg nga yóbbu ko waalo waalo ko waalo Alaaji waalo Alaaji Maalik la o wi sabu mi wawa wadde toon hay hunde mu ni man moo fa def dara sana mi rewna yalla xanaa ma jaarale si Alaaji Maalik nde o wi Serigne Abdou mu ni Serigne Abdou mami jangguine daande maayo ngo mu ni danaa la jàngal côté dex bi o wi daande maayo ngo mu ni côté dex bi woni toon ko damga mu ni mu lan moo fa nekk dam ma taw anda damga an mu ni man sa xaw ma dam o wi caggal woni toon ko booso mu ni boosee moo fa nekk rewi hen ko laaw mu ni nag laaw moo ci topp o wi rewira laaw ko tooro mu ni lan moo topp si laaw mooy tooro o wi rewi hen ko waalo mu ni lan moo ci topp nag mooy waalo o wi rewi hen ko dar mu ni lan moo ci topp mooy ndar o wi ko ɗon maayo ngo haali mu ni foofu la na dex bi yam o wi damganaɓe mu ni waa dam o wi ko sedduɓe mu ni yéen di ngeen di wér ɗiggata mu ni daal di def du mokk mu ni duñu mokk ɗiggata ɗum sañi mu ni ñëw seen mokk dafa jafe o wi boosoe mu ni boosee o wi ko julɓe mu ni jullit lañ ko anduɓe xam-xam am nañ ko kono leñol ngol ko jamfotoɓe mu ni nag xeet bi du ñuy wër o wi rewi hen ko laaw mu ni lan moo ci topp laaw o wi laaw mu ni laaw o wi ko
mu ni ñoom ay géwél lañu ay mooy Serigne Abdoulaye Diallo mu ni Serigne Abdou mu ngi ree o wi rewi hen noon mu ni lan moo ci topp ko tooro mu ni tooro o wi tooro ko fuuy mu ni tooro moo o wi gandaari bi ñu fuuy ñu ne xamuñu dara o wi rewi hen ko waalo mu ni lan moo ci topp waalo o wi waalo ko haaside mu ni waalo ñoom ay acide lañ ɓe jiɗa hay ñi ci ñaan lañ bugguñu kenn ɓe jiɗa hay goto mu ni bugguñu kenn muminɗo hoore fof ɓe piyat mu ni ku jógee bopp rek di góor la o wi rewi hen ndar mu ni lan moo ci topp ndar o wi ndar ko mawliki ni mu ni ndar du ñuy rëy rëylu wiyata ko noone Diallo ñu ne doomu ndar lañ Serigne Abdou Dialli Serigne Abdou mu daal di ree o darsu ko min jangguin mu ni lii man maa leen ko ci jàngal mbiyamo noon mu ni doomam nag jaada e mum to mu ni nga ànd ak moom ci waalo e banque seydina ci barke Seydi Hadji Malick sa yi gondume maɓɓe ɗo mu ni boo gisee ma ànd ak ñoom fii minen fof komin almum mu ni ñoom ñëpp ay taalibe lañ aɓe mbaɗami mawɗo mu ni ñu ngi defal mag te kamɓe kicci te ñoom ñoo ko mag ko Seydou Mar woni ɗo mu ni Cheikh Oumar moo fa nekk ɗum woni ɗo mu ni loolu moo fa nekk ɓe moƴƴini ɗum sabu yidde ɓe Cheikh mu Oumar ni nag ñu baaxal loolu ngir bëgg Cheikh Oumar minne moom itam jaggumiɓe kamɓe fof moom itam mu jàng ñoom ñëpp ceerno Mountaga mu ni Thierno Mountaga min tottimo ceerno Bachir moo ko jox Thierno Bachir andano ceerno Bachir mu ni xamul woon Thierno Bachir ceerno Moussa mu ni Thierno Moussa min nawi woy ceerno Bachir moo ko yóbbu Thierno Bachir wonno ko on min jontida mu ni kooku moom ñoom moo man dem ñoom bokk moome on ceerno Seydou Nour holli amen mu ni Thierno Seydou Nour moo leen boole wolle gandumi noon mu xam nag min mbawa taɓade ceerno Bachir mënuñu jéggi Thierno Bachir min jahata ceerno Mountaga ñu dem ci Thierno Mountaga walla ceerno Cheikh wala Thierno Cheikh ɓesgu Cheikh Oumar nguno heewi mu ni doomu njaboot Cheikh Oumar yi bare nañ fof ko timmuɓe mu ni ñëpp mot nañ kono noon mais nag mbimi ɓe kanen ɗo mu ni mu Thierno mu ni nañ ci yem rek gonen gooni dañu ne yem fi rek ñu nekk benn min gondiri ɗo tan ñu daal di nekkaale fii sabu Allah ngir yàlla rek ceerno Bachir welti Thierno Bachir kontaan ci ari wonde amen mu daal di ànd ak ñoom ko yiye amen mu ni lépp lu mu gis ci ñoom rek o famani lu mu xamul o wiya mbaɗire ni mu daal di wax def leen nii def leen nii yalla yombo moƴƴa yàlla na ko fay baaxam min goni ɗo duuɓi capanɗe nayyi mu ni ñu nekk fii ñeent fukki at e ko fawi ak lu topp kono noon ko almudagal amen mais nag seen taalibe rek moo mel noonu min jiitan ko Allah mu ni yàlla rek la ñu gis nelaɗo Allah yàlla yonante bi min jiitu galle Cheikh Oumar mu ni du ñu gis kër Cheikh Oumar galle Seydil Hadji kër Seydil Hadji Malick ɗum ceerno Seydou Nour holluna mu ni loolu Thierno Seydou Nour wonoon min goni hen ni daal di ci nekk min nimsani noon mu ni nag amuñ ci benn rëcc mataw noon Allah hoddiri ɓe jeehi mu ni nag yàlla dogal na ñoom dem nañ neɗɗo fof ɗo baɗɗe mum kaaɗi ko ɗo mu ni nit nag fu yi am fanam yàpp rek foofu la kono noon mais nag ko Serigne Abdou wasiyino ɗo mu ni Serigne Abdou lu mu waxoon fii ci Waalo o wi tinnoɗe mu ni mu wax góorgóorlu leen nangue ko wuli ko mu ni naaj lu mu tàng tàng yëpp oto wuli ɓi Cheikh Oumar mu ni bu mu tàng ci doomu Cheikh Oumar oto wuli mu ni bu mu tàng ci kaw doomu Cheikh Oumar Allah waɗi mi wondiɗo e mawɓe ɓe mu ni yàlla def na mu ànd nag mag ñi fii ɓe gandumi hen e ɓe mi anda lu mu ñi mu xam ak ñi mu xamul fof mi wonde maɓɓe mu ni ñoom ñëpp ànd na nag ñoom Allah nawiɓe kam ba yàlla def ñu dem so ɓe mbaɗi ko Serigne Abdou wasiyino mu ni ñu daal di def lu Serigne Abdou waxoon wi ko ɗum mbasi to mi moɗo noon mu ni ñun tam loolu rek lay digal ko mawɓe ɓe mbasiyino men mu ni mag ñi lu ñu waxoon ɗum tan min mbasi to moom itam loolu rek lay delluwaat di ñu ko wax ɓesgu ceerno Moussa man ɗo mu ni njaboot Thierno Moussa mu ngi fii Allah addi ɗum mu ni yàlla moo ko andi jippini ɗum e jaw mu daal di wàccal fii si njaw on saha jaw no famɗi boobu taa njaw tuuti na ha hande jaw woni ba tey jël njaw dafa populaire bu mag no wonde e moɗon mu ànd ak ñun te on jiyani mo golla sana moƴƴere te gisuñu ñuy def lu dul lu baax Allah waɗi o yeehi yàlla def na dem neɗɗo fof yahata mu ni nit bu nekk dafay dem jinnaɓe mon ɓe mu ni sunu waajur yi ɗo gonno fii lañ nekkoon kamɓe fof ñoom ñëpp ɓe duttima faade ñoom ñëpp dellu nañ jëm si yàlla ko noon keddi ñun ñoo fi des
no ɓe gondirno e ni ñu ànd woon ak Thierno Moussa gondiron noon e dañu ànd ak noonu njaboot Thierno bi ma on dañ hen moƴƴa mu ni daan ci am mbaax yàlla sabu gondigal ngal mu ni ngir ak àndandoo bi fay koye Allah mu ni si yàlla la jëm fay koye Allah si yàlla rek la jëm mawɗo men goto no wiye ceerno Racine Dia mu ni sunu benn man mu tudd Thierno Racine Dia almodou Salim Abdoul Mokhtar Almour Seyni Mamadou Mokhtar min artirnomo ɗo moo ko dellu woon fii tawmo ko Ndar fekk Ndar la ko fekk woon mbeɗe funtam mu daal di ko nax ko nayejo mag na ku magal na màggal la ceerno Seydou Nour wimi Thierno Seydou Nour mu ni amo andi gandal jinneji mu ni xam na xam-xam jinne yi mo andi gandal yimɓe mu ni xam na xam-xam nit ñi wonde makko won am na ci moom yaani jiilimi mbo ha jiiɗi mu ni mu daal di ko wuti ba gis ko funtuɓe mbo ha garti mu daal di ko nax ba mu andiwaat ha Allah waɗi ko ɗo o sanki mu ni ba yàlla def fii la wuyjoo boromam min gondi ɗo duuɓi jeeɗi ñu daal di ànd fi juróom-ñaari at e yamirore ceerno Seydou si ndigalu Thierno Seydou Nour wonno ceerno Seydou wondino e makko Thierno Seydou Nour àndoon ak moom to Mali to wel ci Mali no andi ko suufiyanke xam ne moom nit suufiyankel gandal makko ak xam-xamam mi meeɗi namnade mo mosoon na ko laaj mbimi mu ni mbeɗa yiɗi gandinami Cheikh Oumar mu ni bëgg naa nga xamal ma Cheikh Oumar beele no wuuri ndax dund na walla no maayi wala dafa dee wonen mbiya amo wuuri ha joni waneen am ñoo xam ñu ni dafa dund ba léegi mbiya o maayi mu ni ñam ñoo xam ñu ni déedéet dee na o wi mu ni gurɗo fof ko maayo mu ni ku dund rek dafay dee kono ko heɓɓe makko ɓe mu ni nan ñu féeti si moom ko ɓen moƴƴi ko ɓen moƴƴi mu ni ñoom ñoo baax ɓen moƴƴi ñoom ñoo baax o wi nde wonno ɓe keedimo keedal moƴƴal mu ni nag du ñu féeti woon ci féeti bu baax wonde ko maayo walla ko mu ni dafa dee wala dafa dund laaɓata mu ni loolu du wér ko kamɓe mbaɗi noon mu ni loolu du wér du wér sikkere e maɓɓe mu ni nag maa ngi secret si ñoom mbaɗi sikkere e maɓɓe ñu def secret si ñoom jëfam golle ɗe mu ni mbiram jëfam yooyu kadi ko jaɓaɗo mu ni tey nanga nañ ko ko heddi ɓe teddori mu ni lu des ni nag daal di ko dese kanko ceerno Racine no wimi mu ni Thierno Racine mu ni maayo mu ni ku dee wawan ande hoore mum caggal dara mënul defal boppam si gannaaw dal ko timman accaɓe ɓe mu ni nag motuwaay ñoo xam ne ñu ci bàyyi la noon Allah ko en timmu mu ni nag yàlla nañu may motal bu baax so on tinnima mu ni nag kon bu ñu góorgóorle on timmi mu ñu daal di mot ma ɗowan men golle ceerno Moussa ɗe ha naftoroɗen ɗum mu ni daañu womatal jëfu Thierno Moussa bi ba ñu njëriñoo ha naftoroɗen ba ñu njëriñoo yallah waɗanen yàlla nañu ko defal ko jiɗɗen yewtude ɗo gasata mu ni li ñu bëggoon waxtaan ci du jeex ɓesgu ngu noon ko wi hen ko mu ni njaboot bi lu mu ci wax ko ɗum tan cohluɗen mu ni loolu rek lañ ci soxla woni hen fof ko waɗɗo ko woni koye dow mu ni ku nekk lu mu nekk si kawam yo tinno hen na ci góorgóorlu kanko tafsinowo moom tan kuy tafsir bi ɓe janguinowo Qur'an moom kuy jàngale alxuraan kamɓe jogui ko fof ñoom ñoo yore lépp e mawɗo galle o ak magu kër gi no waɗi ni mu ni nu mu def nii ko ɗum joom rima o wi gaddim imaman anta kunta amahu neɗɗo tawa an andi ni mu ni nit fekk xam na sax an foti ardade yaa ko war a jiite gaccamo waalo nga bàyyi mu jiite ko ha moƴƴata mu ni ba mu baax rek kala nono moƴƴira lépp lu mooy baaxee no waɗi ni nu mu defee kanko ni yo Allah wallu moom itam yàlla na ko jàppale ɓesgu ngu mu ni njaboot bi yallah rendiden ɓe yàlla daal di leen boole ɓernde wotere si benn xol rek renaɓe sàmmale nawa balle nde yeeso yóbbu fan yi ci kanam mbawen naftorade ñu daal di njëriñoo ko ceerno Moussa accu lépp lu Thierno bàyyi woon fii Allah jarama on jarama yàlla ba yéen jam ngeen jërëjëf hanti waktu o yoni mu ni waxtu bi jot na juulen futuro mu ni julli timis duwaɗon sadaqallah ñu daal di ñaan sadaqallah jëfam golle ɗe mu ni mbiram jëfam yooyu kadi ko jaɓaɗo mu ni tey nanga nañ ko ko heddi ɓe teddori mu ni lu des ni nag daal di ko dese kanko ceerno Racine no wimi mu ni Thierno Racine mu ni maayo mu ni ku dee wawan ande hoore mum caggal dara mënul defal boppam si gannaaw daal ko timman accaɓe ɓe mu ni nag motuwaay ñoo xam ne ñu ci bàyyi la noon Allah ko en timmu mu ni nag yàlla nañu may motal bu baax so on tinnima mu ni nag kon bu ñu góorgóorle on timmi mu ñu daal di mot
ma ɗowal men golle ceerno Moussa de ha naftoroɗen ɗum mu ni daañu womatal jëf ceerno Moussa bi ba ñu njëriñoo ha naftoroɗen ba ñu njëriñoo yalla waɗanen yàlla nañu ko defal ɓesum ko jiɗɗen jewtuɗo gasata mu ni li ñu bëggoon waxtaan ci du jeex ɓesum ngo noon ko wi hen ko mu ni njaboot bi lu mu ci wax ko ɗum tan cohluɗen mu ni loolu rek lañ ci soxla hen fof ko waɗɗo ko woni koye dow mu ni ku nekk lu mu nekk ci kawam yo tinno hen na ci góorgóorlu kanko tafsiro o moom tan kuy tafsir bi ɓe jannginowo Qur'an moom kuy jàngale alxuraan kamɓe jogii ko fof ñoom ñoo yore lépp e mawɗo galle o ak magu kër gi no waɗi ni mu ni nu mu def ni ko ɗum joom rima o wi gaddim imaman anta kunta amama neɗɗo tawa an anndi ni mu ni nit fekk xam na sax an foti ardade yaa ko war a jiite gacca boal nga bàyyi mu jiite ko ha moƴƴata mu ni ba mu baax rek kala nono moƴƴira lépp lu mooy baaxee no waɗi ni nu mu defee kanko ni yo Allah wallu moom itam yàlla na ko jàppale ɓesgu ngu mu ni njaboot bi yalla rendiden ɓe yàlla daal di leen boole ɓernde wotere si benn xol rek reyanaɓe sàmmaleen nawa balɗe ɗe yeeso yóbbu fan yi ci kanam mbawen naftorade ñu daal di njëriñoo ko ceerno Moussa accu lépp lu Ceerno bàyyi woon fii Allah jarama on jarama yàlla ba yéen am ngeen jërëjëf hanti waktu o yoni mu ni waxtu bi jot na juulen fotoro mu ni julli timis nduwaɗon sadakallah ñu daal di ñaan sadakallah